yu ñuy déglu ci biir Sénégal ak fudul Sénégal noo ngi nuyu sénégalaises yëpp ak sénégalais yëpp ak étranger yi di yëkkati kàddu gu xam ni mbokk yu baax noonu naa ko yëkkati jéemale ko ci sunu doom yi xam ni noo nga ca Qatar. kàddu gu jëkk gi nag mooy gërëm leen sunu doom yooyu gërëm président de la fédération bi xam ni lépp lu war def na ko gërëm le chef de l'État le président de la République le gardien de la Constitution lépp lu ko war def na ko gërëm Aliou Cissé bi mu tànnee ñaar fukki nit ñi ak juróom benn Sénégalais yëpp bég nañu kontaan nañu bol nuy wax dara ndokkeel leen ci li passé li xam ni indi woon na mbégte mu rëy ci Sénégal yëpp ak Sénégalais yëpp ak étranger mooy Coupe d'Afrique ñoo ngi leen ciy gërëm ngërëm lu xam du dëkk mukk nu koy jëme ci yéen di ñaan yàlla mi xam ni moom rekk moo amee ndam yal na nu yàlla jox ndam lu rëy rëy yëpp bég nañu kontaan nañu bol nuy wax dara ndokkeel leen ci li passé li xam ni indi woon na mbégte mu rëy ci Sénégal yëpp ak Sénégalais yëpp ak étranger mooy Coupe d'Afrique ñoo ngi leen ciy gërëm ngërëm lu xam du dëkk mukk nu koy jëme ci yéen di ñaan yàlla mi xam ni moom rekk moo amee ndam yal na nu yàlla jox ndam lu rëy rëy am na nag lu xam ni yàllaa ko dogal mooy le meilleur africain waxul rekk Afrique le meilleur sénégalais sunu doom sunu xarit Sadio Mané am blessure bu xam ni noo ngi ñaan ci deuxième match yi yàlla na suñu bopp tabaaraka wa taala may kàttan ak doole ba mën a fi jouer ci deuxième match xale yi nag yaakaar naa ni match bi xam ne moom la ñu jëkk am daanu jouer pour ñaar ñu nooy ñan daanu jouer pour Sadio Mané ndax xamuñu ndax dana dem premier match wala deuxième match kon xale yi daa ngeen jouer pour Sadio Mané jouer kan jouer nag pour Sénégal yi yëpp ndax suñu borom tabaaraka wa taala mi xam ne moom rekk mooy buur suñu yaakaar yëpp mu ngi ci yéen yaakaar yëpp ndax suñu borom tabaaraka wa taala mi xam ne moom rekk mooy buur suñu yaakaar yëpp mu ngi ci yéen jom ji ngeen amoon ba indi Coupe d'Afrique jom jooju mu ngi ci yéen ba tey dara dayu ci kon yéen noo ngi leen di gërëm ak di leen sant di leen ñaax nag mooy lan mooy na ngeen xam ni 17 millions Sénégalais yëpp ak étranger yi ñoo ngi seen gannaaw di leen ñaax le président de la fédération ak fédération bi yëpp ñoo ngi seen gannaaw di leen ñaax ki yàlla teg ci bopp réew mi ca mu leen di jox drapeau bi foofu tuddee le président le gardien de la Constitution le président Macky Sall ñoom ñëpp ñoo ngi seen gannaaw amul sénégalais ak sénégalaise bu nekkul ci derrière les lions ndax lii du mbiru parti du mbiru syndicat mbiru peuple bi la kon peuple bi yëpp di seen gannaaw ñu leen di ñaan nag suñu premier match ngeen def ci seen jom comme jom ji ngeen defoon ci Coupe d'Afrique ndokkeel noonu leen ci Coupe d'Afrique yéen a ngi jëm ci lu rëy lu xam ne équipe yu bari bëggoon ñun tey taxaw foofu waaye yàlla yi defal na leen ko mooy lan mooy Coupe du monde ngeen jëm ci muy lu rëy nag ci Sénégal ñu leen di ñaan jom